mu mel na fan yi am na coow bu xaw a jib sax ñu di ko wax su ma juumul Nabou Daas xaw ma mu yëkkati kaddu yu xaw a arrogance kaddu yu xaw a kaddu yu daal amul kodduñu ko waaw ñaaw na mu jëmale ko si ku nga xam ne que dafay jàngale alquran waaye ca waxin wa da ngay jàpp ne sax daf ko raatale ci ñëpp waaw dafa mel ni système mu daara ci boppam la dut baaraam moom te système mu daara nag mënul bon kenn mun na nekk ci daara definu doomu aadama juum wala mu tey ko waaye nag du firi ne waa daara yëpp dañu bon gis nañ sa mbokk sa xarit oustaz Makhtar am ci taxawaay yu am solo léegi yow loolu lan nga ciy indi comme xalaat ak fi coow li toll ak wax ji yëpp yan tontu nga ciy indi en tant que président bi nga xam ne moo jiite ànd sàmm jikko yi. man damay wax ne li Nabou Daas wax léeg-léeg ma gis ay nit yu koy jéem a rafetlu man Nabou Daas jaaxalatuma parce que am na loo xam ne ku ko def da nga koy féetale côté mais ñi koy jéem a défendre ak di jéem a minimiser li mu wax man ñooñu laay xalaat ñii ban genre nit lañu. nattal li mu wax tey ci sëriñu daara yi la utiliser ay nangamtaan lañ ay violeur lañ dañoo nangamtaan seen ndey saaga ndey ci digg bi tel ñaata sëriñ daara yoo xam ne ay kilifa ay boroomi xam-xam nga taxaw jël sa vidéo xale bu ndaw tojugoo ci xottu nen tifaare leen ay saaga ndey ñoom ñëpp benn yemoo ci nga jiiñ leen ay violeur ba pare daal ne ñoom ñëpp noonu la ñuy dëkkee ci daara yi daal ne mbooleem luy lu bon ak ngóor jigéen ak yëpp ne sëriñu daara yi ñoo ko indi ci réew mi waa léegi nit ku wax lu toll nii après aw nit taxaw fee ne dañ koy jéem a défendre man ñooñu ñoo nekk sama problème moo tax damay jàpp ne ñaar rek laa jàpp ne ñoo ko mën a def benn dafa am ñoo xam ne dañuy am problème ak nit am na koo xam ne lépp lu mu gis jëmm oustaz Makhtar pare na ca parce que moom la amal problème da koo contre am koo xam ne lépp lu mu gis jëmmi Babacar Sylla pare na ca koo mën a joteeg même ku xamul kooku sax day fara kooku man wallahi gis naa ñoo xam ne ñi ngi défendre Nabou Daas xamuñu ko intéressé wu leen li muy wax ànduñu ci waaye ñi ci combat bee leen déranger ñi ci koo mën a boo yow koo mën a joteeg ci àddina ñoom kooko la ñuy farak même bu ñu xamul lu leen boole loolu moo tax ma gis ñenn ñi di ko partagé waaye lu ñaaw li mu def saaga l'islam la parce que képp ku saaga sëriñu daara yi saaga nga l'islam sëriñ bi bu amee benn sëriñu daara bu nu jiiñ viol jiiñ lañ wax de ku nu jiiñ viol mais loolu engagé wul daara ji yëpp kasu bi boo fa demee da nga fa fekk politicien bu ñu jiiñ viol journaliste bu ñu jiiñ viol secteur yëpp boo ci dem am na luñ fa mën a jiiñ nit waaw léegi est-ce que dafay tax nga jël koor ba yëpp nga saaga leen ndey ne ay violeur lañu mais moom bu doon wax sax mu wax ni kii ñu tuumaal lii te sax bu dee tuuma la moom dafa amul droit oser bay saaga parce que atte guñu tant que atte wuñu ba condamné ba yëg ne liñ ko wax moo ko def pour man sax oser ci yenn yi ëpp na rawatina koo xam ne ci tuuma la toll nga taxaw saaga ko ndey boo ko saaga woon ndey sax ñu ne tane mais nga boole wàcc seen daara yëpp saaga leen ndey mais léegi lan lañ mën a def lu dul ñu porter ko plainte mais comme sëriñu daara yi am nañu ay kuréel yu leen takke boole leen kuréel yëpp booloo ne gis nga lii mënuñ ko jéem a fajal sunu bopp comme ci réewu droit la ñu nekk mais nañ ko porter plainte parce que saaga aw nit ci pénc xas leen diffamer leen mais loolu dafa am loi yu koy tere fii ci pénc mi léegi nañ ko yóbbu ci yoon ñu dem plainte ko comme oustaz Makhtar moo initié woon mbir mi moo jiite aar daara encore rabita mi ngi ci ittihaad mi ngi ci wahdatul kataatib mi ngi ci ay kuréelu daara yu bëri ci boole ñu def ay plainte yu bëri yóbbu ko mais du benn plainte ay plainte yu bare la léegi nag biñ paree comme oustaz Makhtar a nekkoon ci kanam jël kaddu gi en tant que coordinateur u aar daara moom mu jàpp ne oustaz Makhtar rek la am ak problème wallahi ay kilifa nga koy déglu yoo xam ne jéppi giñ ko jépp ak mere giñ ko mere ngir saaga yi mu leen saaga bu ko xamoon moom du nekk fii di tal di kaf di laaye fa ka defi mbir waaye dana tuub jéggalu leen ngir mën a mucc ci li mu def te gis nga sëñ Wilane ñi ngi oyefal lu doy waar nit toog di saaga ndey ay sëriñu daara di leen jiiñ lu amul nit ñi woyefal ko ñu bàyyi ko muy doxi soxlaam di def live xam nga man sax boo ne woon mi ngi liggéey amul problème mais day xëyaat taalaatab téléphone am di kokkali nit ñi naan ay dama bëgg sa yëg bu leen ma njabar bu leen ma liggéey ñaanal leen ma ki may bëgganteel xam nga léegi kii moom affaire bi ay caaxaan la ko jàppee parce que man dama jàpp ne procureur dafa jot sax moom nag wax dëgg yàlla ñun warul woon a xaar sax ñu koy porter plainte dafa waroon autosaisir parce que gis nañ fi koo xam ne rappeur boo xam ne dafa taxaw jël téléphone am di saaga ndey boppam ci penc mi filmer boppam saaga ndey naan nangam su ma ko naree def man nangam daan sama ndey dañoo autosaisir ci saa si jàpp ko dugal ci kaso bi ndax saaga yooyu muy saaga kii nag taxaw di saaga ay sëriñ après ba léegi daal ñuy tendeefal bàyyi ko muy wëri live naan bu leen ma njabar ak
utal leen ma sëriñ ñenn ñi naan waaw comme sax léegi jéggalu na mais ban jéggalu la def ba pare maa ngi dégg muy waraat naan waaw gars yi retiré nañ seen plainte kenn retiré wu ko waaw kenn retiré wu plainte bi gis nga léegi Oustaz Makhtar defaat na ci benn déclaration aar daaraak waxdatul kataatib ak madaaris ak ittihaad ak rabitaak amu ci kenn ku xalaat waxuma sax jéem xalaat rek ne plainte yi nañ ko retiré ñun dañ ko fay bàyyi yoon nag la ñuy déglu ba xam moom dana def la ca war wala déet te am naa yaakaar ne sëriñu daara yi am nañu gëdd ci réew mi gëdd goo xam ne waruñu seetaan aw nit taxaw fale xale yu ndaw di leen offensé di leen saaga ndey di leen diffamé ba pare ñu ne tekk dara fekku leen ci bu ëllëgee kum neexaat nga taalaat sa téléphone defaat ko man pour man loolu dafa mel ni da nga bëgg a wane ne bokkuñu ci réew mi te keneen kuñ ko defoon ko ne bu soobee yàlla ñëpp intervenir kon jàpp naa ne xale bi non seulement nee nañ wérul mais man dama jàpp ne réewande gu ëpp la parce que wolof da daan wax ni ak réewande balaa mët dañ koy tëkkaleeg ndof nee na ak réewande fii ak tëkkale wuñ naan kii dafa dof kii wérul de nee na réewande gi des na waaye réew dëgg balaa mët foog nit ki di defee acte ñu naan non kii wérul waaye wérul fekk réewande gu mat sëkk day niroo ko ndof waaye yàlla xam ne na dof bu yori million ñu ne Nabou Dash xel mi neexul xaw mu wérul nee nañ sax am na kayitu dof bu yor ay millions di gérer business am yore ay commerce bi muy def di ko jaay ci réew ak réew di taamu góor gu muy àndal góor gu mu sëyal bu la xoolee arrangé woo ko mu fasale takkaat keneen di live di yëf sëñ bi dof boobu kay bu dof yëpp meloon ñu moom fan ña fa nekk jeex nañu moom bu dee dof la na naa ni garab ñu nangu téléphone bi ci moom parce que ab dof kenn du ko jox téléphone muy live su fekkee du dof nañ lijjanti ay mbiram waaye toog di saaga aw nit di leen xas te ñooñu ngay xas wax dëgg yàlla bu réew mi amoon ay pieds yu ko yanu ñu wax ne daara mooy pieds yi ko yanu fokk ñu jéem a sagal waa daara respecté leen te xam ne fa la ñuy defaree nit kenn waxul sëriñu daara du juum ay nit lañu am na ci biir ñoo xam ne dañoo faible ay nit lañu secteur boo dem am na fu ñuy juum njuumteeg benn yooyu bu taxee ñu bëgg a màbbu leen minimiser leen jiiñ leen ay viol décourager ñi nga xam ne ñooy jël seen doom di yóbbu ci daara yi ku xalaat daara xalaat góor jigéen lii sëñ bi loolu musiba la mi ngi mel ni nga fekk benn garabu mango gu meññ ak mango ba ñor ba ne gacc nga gis ci benn mango bu nëb wadd nga for mango bu nëb bi na garab gi baaxul parce que am na mango bu ca nëb mais loolu mënut a nekk kon dama jàpp ni tuuma yii ñu teg benn sëriñu daara yoon di ko topp te leeralagu ko la doon ak maandute moo doon ñu toog déglu yoon ba xam su àttee nag ba ne moom la su boobaa ñu déglu ñu ba xam ñun lan la ñuy wax ñun bu ñu doon parparloo biñ ne ko nuus jàpp dañuy jóg génn naan kenn du ko fi jàppee lu tax ñu di ko jàpp non dañ ne comme dañ ne daa violé am na xale yi ñu laaj ñi ngi wax mais nañ déglu yoon ba mu wax ñu lu leer suñu dégloo ba mu joxe bu nee deful dara nag ñu door a wax bu nee def na dara ñu wax léegi nag ci diggante boobu la aw nit jóg di ñu chargé di ñu saaga di ñu xas parce que da ngay jàngale alxuraan mooy sa bàkkaar kon daal jàpp naa ne xamadi ak réewande moo ko jàpp waaye su moytuwul dina gaañu de waaw ñun duñu tëkk kenn plainte bi kenn dindiwu ko ma nga fa te duñ ko dindi incha allah parce que plainte bi li tax mu naqaree dindi ay kuréel yu bëri ñoo ko séq te kuréel yooyu fexe ba waxaat ak ñoom ba ñëpp retiré moo dul yomb ndax ñi ko séq dañoo parewul pour ñu def ko parce que gisuñu benn acte buy tax ñu jéggal ko moom bu doon ne ñëw na jéggalu sax pas mu ñëw ci ñun non soxlawuñ muy ñëw ci ñun maanaam li ma bëgg a wax rek mooy na jaar fam jaaroon defaat vidéo wane ne mi ngi jéggalu waxam ji daa ëpp nangam moom sax dem na ba xam ne li mu wax ëpp na mais dafa rëyee jéggalu naan waaw kenn woowu ma waa Oustaz Makhtar woowu ma waa Jamro woowuñu ma pour laaj ma li ma wax pour lan ñu koy woo léeg-léeg nit wax ko ñu ne nit bu defee dara da ngeen koy woolu ba xam mais pour lan ñu koy woo magum jëmm xam-xammee tiim aw nit saaga leen day naan woo leen ma ba xam laaj ma li ma leen saaga ma explique mais sëñ bi Sénégal neex na pourquoi ñu lay laaj lu tax ngay saaga nit ñi ndey saaga nu ko nit di rafetale ñu bëgg naan waaw da ngeen leen di aborder di leen xam kenn xamul kenn du ko woo téléphone kenn du ko woo xam na li mu def ñaara mën a nekk yoon topp ko ñu xam ne nii la yoon topp ko lay sunu àq bu na ko yoon joxul yàlla dinañu ko jox waaw loolu moom na ko bàyyi xel incha allah. sëriñ bi jërëjëf ci kàddu yi.